ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la chaîne du mouridisme. jërëjëfati Serigne Saliou waaw moom day maa ngi yëkkati kàddu di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi téwér di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou mu yàgg fi téwér di wax nag sama mbég di wax cant gu rëy gu ñu am ci màggal bis bii nga xam ne Serigne Mountakha moo ko digle man de wóor na ma ni képp ku jëfe ndigalam di nga ci dajeeg lu foo ko sa njort ba tax na sant nañ yàlla ci bi ñu ci boole maa ngi sant bu baax di sant bokki taalibe yi li ma gën a sant it bokk na ci liggéey bu rëy bi nga xam ne sëñ Béthio bàyyee nañu ko muy xasida yi suba ak léegi mu mel ni kuréel yi daañoo mujj sax wàññi leen ndax xam nañu du xaj ci bis bi loolu nag ak cant da koo gën a féete kaw ndax xasaayid yi mooy liggéey bi sëñ Mountakha wax nañu ko ñu ngi sant bu baax tey ñaan mu yàgg fi téwér maa ngi feggoog sabarat mi daal di xam naa boo ko ci mën na cee sànni kàddu. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. di siyaar bu baax Diouf ñu ngi sant bu wér-wér di santaat sëriñ bi tey nuyu sëñ Saliou ndigal ci di ko siyaare bu wér di siyaare sunu xalifa général sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké di siyaare seen Cheikh mu sëriñ Saliou Mbacké di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ñu ngi santaat ci bis bii nga xam ne sëriñ Mountakha Mbacké moonu si bool tawfeex kat weesuwul am ndigal ñaari yoon ndax xasida yii te sëriñ bi wax ko léegi dañu cee am ndigalu sëriñ Touba njëkk sëriñ Touba sëriñ Saliou ñëw yeesalaat ko si ñun ki nga xam ne moom la nu booleel di sëñ Béthio nga xam ne ku ne xam na ne lim def ci xasida ci taalibe mi néewaana fooy dem gis ko nga xam ne sëñ Béthio daa teel a comprendre moom teel a xam Serigne Touba li ko xasida yi jaral Serigne Touba lim déyli ci xasida yi te bind ko fu ne ci moom nga xam ne xasida yi ñuy jàng mënoo ci jàng xasida ba mu jeex daanaka te déggoo lu ci Serigne Touba wax ci xasida yi Serigne Saliou nga xam ne da ci daan soññee fii tey ñi fi ne nga xam ne soo ak léegi ñuy bot seeni loxo di ko jàng te ñëpp di waa kër sëñ Béthio firndeel na fa sëñ Béthio tegoon xasaay nga xam ne bokkoon na ci ndigal yi nga xam ne moom lay wax fu mu toll mooy màggal gi nga xam ne kenn gënu ko cee ràññeeku ak xasida yi Serigne Touba yi ba tax na mu liggéey ci liggéey boo xam ne adduna sépp teg nañ ci bët tey nag sëñ Mountakha yee salaat ndigal loolu nga xam ne ku nekkat mënoon ngaa ne fi nga ne jàng fa xasida yi yool bi fekk la ci waaye ndigal li ñu am tey ci jàng ko nag day mel ne buñ daan am xasida ci yoolu xasida benn tey dañ ci am fukk ndax li nga xam ne moo sos yoonu murit mooy base yoonu murit li nga xam ne mooy kanu yi di ndigal moo nu fi indi lii xasida yi baax tey ndigal liñ ci am buñ ci amoon benn tey am nañ ci fukk kon tawféex bi nu Serigne Touba defal ba nga xam ne ku ci jàngoon benn baat ñibbi rek am nga yool woo xam ne mënoo koon am ci àddina ak ci biir ndax tuwasilu aqlaami ilallaahi haabidan bila xalwatin wallahu abxa kama axna Serigne Touba wax lim wax ci xasida yi nga xam ne mën naa ciy lim ay bayt yu bëree bëri nga xam ne wax na ne xasida yi di ku ko toppoon rek mu yóbbu si yàlla mat na sëriñu tarbiya mat na tarxiya ñu am ñaar yëpp am xasida yi am Serigne Touba Serigne Mountakha mi nga xam ne lislaam werante wunu ak lislaamam yoonu murit werante wunu ak bëggam Serigne Touba nga xam ne day mel ne yeesalaat na ci murit bu ne sa bëgg Serigne Touba tey Serigne Mountakha li Serigne Touba waxoon ni fa kullu man xab la wu soma li tasal wala mu yurabbihi mu rabbi xat kamul day mel ni ñu ngi ci teg bët ci Serigne Mountakha muy ci wàllu social ci wàllu diine ci wàllu yoonu murit moom waxatuñ ko ndax fi mu ko teg jàpp naa ne soññ na képp kuy murit kon ñun ñi nga xam ne mooy taalibe ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe yi te mu yóbbaale nu géew
ñu ngi sant bu baax a baax di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. day mel ni bis bi tey man de ñaanal ma sama bopp moom laa ciy ñaanal ndax wóor na ma ne bu fi yàggee ñu yàgg fi wóor na ma ne bu fi yàggee li mu bëgg ci yoonu muy saggu Serigne Touba yokk dina am kon daal xam naa wax ji du ci bari ñu ngi santaat Serigne bu baax a baax. ngir ñam man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fi ci Xidma Production da ngay bës fii ñuy wax s'abonner boo noppee ñu teg ci kolos bi. Xidma Production, la chaîne des productions.